na ko jël bu leer daan na ko jël bu leer léegi nag loo wax. man xam nga lu ma métti ñu war ñoo préparer combat dafa métti ñëpp bu topp sa ginnaaw di la jàppale ñu nekk ay ndaw doon responsable bëgg a dimbali suñu famille ñëw di bëri arbitre di yàq nii suñu combat loolu du yoon am na loo xamante ne du yoon. yow pour yow daanu la. man daanu naa mais arbitre bi moo yàq sama combat. ci naka arbitre bi maa ngi bëre kii du bëre ma touché ko mu jël nu ma carton nu ma lii may wax ak moom. daf lay harceler quoi. énervement yàq sama lamb. yàq sa programme ba pare mu daan ma mu ñëw ba sama man. temps yow yóbbu na waa ji 2 fois ardo. 3 fois ba pare mu action bi am bu ñëw si man ne ma maa tay. ya loolu war na ma ko ñëw dama ko wax quoi. ku la wax nii. arbitre bi ñëw taxaw ñëw ba pare sama côté ne ma maa tay may ko lii ma def ne ma maa tay. ñun ay ndaw leen ay doomu jàmbur leen. ñoo ñëw si laamu yi pour dimbali suñuy famille ñëpp du ñu jàppale ay boy bu ndaw jaayante bërëb bi 500000 ñu jaayante ko lépp ay xale ndaw topp sa ginnaaw arbitre du yàq sa lamb. loolu du yoon karaaw beneen yoon leçon la pour beneen yoon. dangay Franc ngi noonu ci diggu géew bi xool war na Franc kay tey di fecc baax na loo bàyyi la ilaha illallah. jàkkaarloo naag waa Pikine. la ilaha illallah. Zal Franc mel na ni mu décidé. non Franc mbër la élève. waaw li ñuy soxla ci mbër. ñu ngi ci moom. waaw lii la bëgg ci mbër. mais lii mooy lamb. lii mooy lamb. lii mooy lamb. waaw. ba nga ca diggu géew ba de. mu ngi ci xibla yi. te boo xoolee hélas Bécaye. waaw. Franc signature contrat ak ay open presse li muy wax mbër bu ñëwee ci làmb ji faalewul mbër mi. supporters yi lay waxal ba mbër mi moom balaa mu koy lijjanti ngeen ci géew bi. dëgg la. donc vraiment moo tax ma ne sànq léegi nii lépp yi mbër mi ngi ci Franc wax dëgg yàlla. dëgg la bu dee bëre mi ngi ci moom bu dee doole mi ngi ci moom bu dee ambiance mi ngi ci moom. waaw donc mbër la moo xam ne daal vraiment mu ngi noonu daal. dëgg la. Franc ngi noonu moo nekk ci diggu géew bi ñu ngi waaxu rek. waaw léegi am na beneen combat bu ci des mooy Diat magicien ak Boy Fadia. Diat magicien ak Boy Fadia. Diat magicien ak Boy Fadia ñooy waaju dugg ñoo waaju bëri lamba ngi noonu ndeysaan bii noonu de samp na bijjin ñi def ñëpp ay mbër la kii mooy Dimle jox Edouard Dimle dama ko romb mu ne ma bàyyi naa bëri waaye maa ngi ci lamb Mankaba waaw mais séeréer dafa bokk lamb la xam lamb la xam moom mii ndeysaan waaw tam waaw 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 lay ñombor ay grand champion parce que loolu yombul la nga mbër yi nga nekk noonu yëpp ñëw ànd ak yow jàppale la. hélas Bécaye lamb bu ñu koy wax séeréer moo tax. waaw séeréer moom moo tax ñuy wax lamb. am nañ ci part de respect am nañ ci lu am doole ci lamb. parce que boo xoolee juróomi yi ñuy def ñoom rek nga koy gis ñu koy def. dëgg lamb mu jeex fi nga jàll feneen mu jeex nga jàll ci lépp ay séeréer lañu. donc tey ñoom lamb dañ ko xam. moo tax man li ma jaaxal ak Bécaye mooy. séeréer si li tax amuñu ñu remplacé Manga 2 ñoo am remplacé Yékini. dëgg la loolu jaaxal na ma trop mais ak Doudou Sané mii moom dañu am yaakaar ci moom xëy na peut-être moom bu ñëwee dina jël relève bi Doudou Sané. mais daal lamb ji séeréer si waroon nañ ci sap quoi nekk ci ay grand champion. ay champion waaw waroon nañ ko ci nekk quoi. parce que tamit waaw war na mais boo xoolee génération bu nekk. waaw am na benn champion séeréer. non dëgg la. law dëgg la benn génération bu amul champion séeréer. amul.
waaw avant muy génn ñoom ñëpp genn wàll gi diggante Mbour ak Joal la waaw la fa nekk ci ay mbër yu mën a bëri waaw mi ngi ñëw waaw loolu nag yàgg na Mbour de même Bombardier nii daf ci sonn waa Mbour daawuñu ko nam ba baal mais jàppale bi waroon bi Tyson feeñee waa kaw la doon jóg Ablaye Diak jóg ñeneen ak ñeneen jóg kilifa yi jóg ñu ñëw jàppale bi Bombardier feeñee ñu ko jàppale bari wuñu woon naa Dakar la Ablaye Diak daan jël ay car indi jël ay millions def ko mais Mbour nag léegi ba neexul mais duñ la jàppale waaw buñ ko jàppale woon buñ ko jàppale ñeneen làmb gën a yokk waaw mi ngi noonu de waaw tous maa ngi noonu de kii de Dame Sène lay dugg. Dame Sène la waaw. Dame Sène am na combat. waaw. combat la ah. Dame Sène am na fi ñaari défaite la am. ba pare xale bi muy bëree tamit kay xale mbëru mbapat la de. waaw mbëru mbapat. mbëru mbapat la. mais fekk na fi ay combat yoo xam doo comprendre. waaw mais seetaan naa ko drapeau chef de l'État fële Ndar. waaw xale boobu noonu muy war a bëri nii. xale bu mën bëri la. Bulldozer xale bu mën bëri la. ah non Bulldozer champion la. xale bu mën bëri la. et puis Bulldozer combat bi da ko jaral lu nekk. waaw. parce que waa Malika ñoom ñëpp dañu daan Diop dafa daan Général Malika dafa daan. waaw ci ñooñu la bokk. donc moom itam combat bi da koy ñor parce que ñoo waruñu gagné moom mu bëgg a perte quoi. ndeysaan. ñu ngi war a dem léegi ci troisième combat bi waaye Franc ngi ci digg bi ba léegi Dame Sène a ngi tuus. Dame Sène a ngi tuus. Wokam moom soq bu Parcelles moo ko daan ñu ngi jëm ci combat Diak Magicien ak Boy Fajar da war naa teel a jóg Fajar war naa teel a jóg comme mooy troisième combat daanaka 17h jot na 16h53